nu ngi jëm ci lamb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. le 1er octobre à l'arène nationale mbokk yi Kajoor production lañu ci àndal ak Ibrahima Diop ouverture de saison de feu ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor production boole waa Lansar Diamaguène Sicap Mbao Fora préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw mu war a jàkkaarloo nag ak Mbowar waa Cambérène daal di ñëw waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des gunge seen doom góor a sopp waaye mbokk yi Kajoor production yemuñu foofu du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak fils de Zallo bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda ak yeneen 6 combats yu neex ci bésu le 1er octobre mbokk yi lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche min ngeen bu leeree ñoom la bu gaawee ñoom la bu rafetee ñoom ciy Kajoor production nee na daal dër bi Parcelles Diamaguène bu jeex. kon internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen mu mel ni ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Tivaouane kër Abdou Aziz Aly Ndiaye toog ak le grand champion Balla Gaye numéro 2 mu mel ni nag ñëw na ci bésu yonent bi gàmmo gi ñuy nuyu waa Tivaouane yëpp di ñaanal xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal xalifa diine yëpp yi ne Sénégal Omar la ngay déglu neex na de mais maa ngi lay ziar. maa ngi doon ziar Awkar maa ngi lay bëggee. waaw di la ñaanal jàmm foo toll. di ko ñaanal Sénégalais yëpp ñu ñaan ci wéru gàmm gi nekk ni yàlla na ñëpp am jàmm. yàlla suturaal ñëpp sàmm ñëpp. ku nekk hôpital yàlla yëkkati la. ñi nga xamante ne yoon da leen teg loxo te yoon juum yàlla na leen yàlla génne ci barke yonent bi. ñi amul woon yàlla na ñu am. wala ñu juum ñoom rek. waaw wala ñu juum rek. ñu amul yàlla na ñu am. ñu bëgg yàlla na ñu am. te mu jig leen ba gënee si ñoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu waay am rek ñu ngi la koy ñaanal mu gën ci yow rek waaw. am na solo yaakaar naa yàlla nangu ñaan yi am na solo ñaanal ñu ne ci kaso yi ak ñu ne ci hôpitaux yi ak ñu ne ci armeel yi defe naa loolu jar nañuy fàttaleku parce que ay doomi aadama lañ ndax ku ak soxla yi ku juddu da nga faatu soxla tamit kuy dund di nga ko am ndog tamit day dal doomu aadama kon ku ci nekk rek ci àddina di dund problème boo am yàlla na ko yàlla saafara. ku faatu tamit yal na la yàlla jigal xare la aljana barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar yaakaar naa tey bisu yonent bi la ñu wax sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmo mawlidu nabi yow mu mel ni fi may njëkk a dugg ak yow am yàlla may na la bant nga tuddee ko nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa ne loolu am na lu muy jàngale kon wala am na lu mu wundu. macha allah loolu dal na ma ñaari yoon. 2 fois. waaw loolu dal na ma ñaari man nag bisu Seydina Mohamed gàmm kon nii rek laa takkoon soxna. moo tax am naa si ñaari yoo xam ni kenn ki Mouhamed laa ko tuddee kenn ki Serigne Saliou moom tey moo nekk anniversaire am sax. Serigne Saliou waaw. mooy ki jugoon ca gàmmu ga maa ngi rappelé loolu wax nga dëgg. 2019. gàmmu 2019 waaw. waaw sur gàmmu la judd. waaw ba tax na rek mooy ak jullit lañu parce que lépp la moom. yonent bi tax. sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na daal lu ko waay sopp doyul lu ko waay bëgg doyul. waaw. kooku moom ñëpp xam nañ fi suñu borom fu mu toll ci moom. moom la tànnal boppam. moom la bëggal boppam. ba tax na rek bon loolu la quand même. macha allah kon tànn ko mu gënal ko mu yónni ko ci mbindaafoon yi am na solo tey Aziz Ndiaye ku ne xam na sa diggante ak moom ci relation ci kilifteef parce que waxuñu sax relation mais kilifteef gi mu quoi bu defe naa mooy lépp solo ci mbir mi. mu mel ni moom tamit sénégalais la ci biir sénégalais yoo xam ne at mu jot gàmm bu jotee dina def loo xam ne nii maanaam nit ñi ñëpp dinañ ko rafetlu tey mu tollantiwaat ko ñu ñaan yàlla déwén fekkaat ñu fi ba mu mënaat lu ëpp li mu mën ren Aziz Ndiaye moomu tey taxawaayam ci gàmm. waaw taxawaayam ci gàmm macha allah ndax nit nee nañu lépp looy doon da nga ñaan yàlla mu dëgër. te moom doon na ko ci maamam. doon na ko ci waajuram bu góor. ba yàlla dogal tey mu jël leere bi donc yàlla na ko yàlla defal jàmm ndax papaam seedal na ko li ma doon def fukk léegi def nga ko téeméer loolu yàlla na yokk ba ay njabootam aussi tamit mun ko di ko def koo xamante ne mu ngi fépp mu ngi ci tarixa boo dégg muy murit xaadir laay ñaseen ñëpp la sekk ak jàmm kon donc je pense que ne dañ koy ñaanal jàmm rek li mu mën ren yàlla na koy gën a mën at bu jot muy gën a ful at bu jot muy gën a neex at bu jot yàlla di ko gën a jox teraanga ndax tey teraanga moo ngi koy bokk ak doomu aadama yi moo ngi koy partage ak doomu aadama yi te loolu la jullit di doye moromam te loolu rek nag lu am solo la
parce que nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram amal na njëriñam ci askanam bi mu bokk amal njëriñ askanu Sénégal gi nga xamante ne moom la ko ñëpp xamee maanaam li mu am moo ngi koy bokk ak àdduna bi moo ngi koy bokk ak néew di doole yi moo ngi koy bokk ak xaritam ak ay nitam ndax kuy teg pendant ay camion ceeb ay camion ay nag lu nekk donc vraiment mu koy partager di ko joxe loolu kooku ñaanal ko sax yàlla da lay gën a yokk tiyaaba waaw ñaanal parce que loolu dafa am solo parce que kuy def lu baax da nga ko war a ñaanal jàmm ñaanal ko wér mu am benn bañ am tolof benn am sax lu ko metti ci dundam mënut a ñàkk nag ndax yàlla moom ki mu gën a bëgg sax da koy teg natt mais ñi nga xamante ne mu ngi def lu baax dañ ko koy ñaanal ne yàlla bu moom benn tolof yàlla bu moom lu mu naqari lu ko naqari yàlla bu mu gis aussi tamit lu mu ragal ci àddunaam parce que loolu am na solo ci moom ñeneen ñi aussi tamit buñ ko gisee yor seeni alal bu ne gàññi te defuñu si li leen war xëy na peut-être gàcce dina leen dal moo tax ku ci am yàlla dénk rek jàppal ne loolu da nga ko war a partager nit ñi parce que loolu mooy àdduna bokk li la yàlla jox am na solo mu mel ni comme ni nga ko waxee waaye tamit mu ngi koy def xëy na comme ni nga ko waxee ëpplewul alal ci sénégalais yi yaa ngi dégg mais mu di ko def loolu nit bu ko dee def luñ koy yare lay doon wala lu muy doonu lay doon wala loo xam ne moom da koy mën ci xolam nii rek maanaam xol bu yaatu ko koy def loo wala loo yaakaar. waaw mun nga koo doon waaye moom da koo doon benn. waaw ñaareel bi xolu joxe ko am na ko. am na xol bi waaw xolu joxe ko tamit aussi tamit am na ko xam nga mun nga doon leen mais pour que mun nga joxe mais joxe loo xamante ne sax yow da nga ciy kontaan loolu dafa doy waar. te moom boo koy gis sax ndeysaan buy defar buy joxe. wala buy def. da ngay gis ne kii li mu ciy def da ci xol baa nga ciy sedd. waaw xol bi da ciy sedd maanaam buy joxe sax yow da nga xam ne kii kontaan na ci li muy def. donc yàlla bu mu ci gis boppam loolu lay faral di ko wax. kon yàlla na ko yàlla sàmm. waaw joxe ci xol la. waaw donn ci tamit donn la mais pour ngay joxe carrément ni moo jafe. waaw te moom xol bi ak donn bi yëpp la boole. waaw macha allah. léegi beneen bi may laajaat mooy par rapport ak këri diine yi parce que boo xoolee Aziz maanaam ñi ko gën a jege wala li ñu mu rassemblé bokkul ak ñoom tarixa sax donte ñoo bokk Sénégal di ay sénégalais bokk diine l'islam bi mais dañu gis na muy jëfe Touba di ko jëfe feneen ak feneen ak feneen ak feneen loolu tamit maanaam lan lañ ci war a jànge ndaw ñi jeunes yi nga xam ne tey muy benn Balla Gaye 2 wala Babacar wala Lamine wala Lirou Diane wala keneen ak keneen lan lañ ci war a jàngee. waaw c'est normal loolu jàngat la de jàngat la ci biir réew mi jàngat la ñi nga xamante mooy li ma wax sànq ñi yàlla dénk teraanga te war ko defuñu ko jàngat la aussi tamit xale bu bëgg a liggéey ba am dara di ko defal sénégalais yi ak ay mbokkam wala aussi tamit nga am ko téye ko boo gisee diw di def lii lu baax lii da nga naan man nan laa mën a dénk yàlla dénk ma teraanga bi te du ma ko def am na ñoom nag aussi dañ koy def te yàlla tax bëgguñu kon moom maanaam ci li nga xamante ne moom yàlla moo ko jagleel mu siiw. waaw moom nitu média la waaw nitu média la. moo tax lu mu laal rek ñëpp xam ne laal na. mais daal jàngat la référence ci lépp. waaw jàngat la référence ci boo xamante ne. képp ki nga xamante ne rek. yàlla suñu borom dénk na teraanga wala amagoo ko. ñaan nga yàlla mel ni moom wala di ko defal. doomu aadama yi di ko defal sénégalais yëpp aussi tamit ba ñi di la ci ñaanal quoi. tey mu mel ni bennoo gi maanaam man dama ci seetlu bennoo ci kër diine yi doonte mas nañu bennoo mais moom dafa mel ni am na lu mu ci yokkaat ci paa parce que itam yaakaar naa ne boo gisee mu di ko def dafa mel ni comme da koy def fu bare ci kër diine yi daa mel ni yokku nag bennoo ci diggante bi de. ci taalibe yi waaw Aziz bon xam nga nit ku nekk rek ak sa mission. moom mission bu muy indi ci àdduna. wala tey li muy def. mission am la moom mission personnellement. mooy bu njëkk da ngay gis. nit dina am xaritu murit am xaritu tijaan yooyu yëpp fii lañ ko fekk ñu jàmm sant ak yooyu mais mission moom dafa ñëw pour boole ñëpp bokk ndey bokk baay wane na nga nekk murit nga nekk tijaan taxul tey nga am xaritu tijaan wala taxul tey nga war a dem Touba wala Tivaouane wala tey warul tax aussi tam nga bañ a sëkk ak moom teraanga donc maanaam mission la boo xamante ne boo gisee ci tey ci ay génération man moom laa ci mos a gis muy def yu mel noonu kon donc loolu xëy na macha allah nag bopp bi moom foo ko natt ci lu baax moom. weesu na ko quoi loolu moom yàlla jégal na ko macha allah parce que lu bopp bi baax lu baax rek lay def. waaw xam nga ni mën nga am xel am xalaat. léeg-léeg ngay def yëfu kàccoor wala yëfu saay-saay. mais moom yàlla da ko dénk mu nekk am xam-xam ba pare lépp li nga xamante ne lu baax la ak luy jëmale nit kanam. wala luy boole nit. ci la xel mi nekk.
wala luy avancé loo nit wala luy jëriñ nit naan ko defal lii diñ ci gis sa bopp. moom xel boobu loolu ko yàlla jox. xel moom la ko yàlla waaw loolu moom macha allah. par rapport ak entourage am parce que lii tamit di ko def dina am entourage parce que boo amee ay xarit wala ay àndandoo yoo xam ne ñoo ngi la ciy jàppale parce que lii muy def nii tamit ay nitam tamit ñu ngi ko ci jàppale ci xel ak xalaat parce que mën nga am ay xarit yu mel ni Babacar des fois ñu di la pour décourager waaw mais dafa mel ni ñi muy àndal tamit. am nañu méritant parce que dafa mel ni ñu ngi koy encouragé di ko jàppale en commençant par yow ak keneen ak keneen. waaw mais xam nga ni ku nekk am nga àndandoo am ngay xarit parce que loolu mooy àdduna. léeg-léeg nag tam ñu jël sa wax ji maanaam nit li nga bëgg a dégg rek ngay dégg mais lii may wax nii aussi dafa am mais Aziz ay xaritam dèjà mooy bi ci njëkk mooy ay ñi mu bokkal baay. macha allah ñi mu bokk ak baay ñoom la njëkk a jël tee leen. def leen ay xarit def leen ay complice. ku ci mel ni baay. baay lu Aziz bëgg moom la bëgg. mooy première chose. baay moom lu Aziz bëgg rek baay rek la bëgg. loolu moom yàlla benn la. looy wax baay moom na nga ko xam waaye looy wax Aziz na nga ko xam ñun loolu dafa dem ba mu nekk ñun ñi ànd sax lépp lu ci waay di wax ñun ñëpp benn lañ. Masata ñëw nekk magam. Babacar Ndiak ñëw noonu. xam nga xale yi Mansour. Khalilou. Badou ñoom ñëpp loolu lañ mel. parce que seen papa moo leen yaree loolu. nit mbokkam waaw bennoo nit mbokkam. daanaka ñi si des ñëpp nag wax dëgg yàlla ay xaritu Aziz lañ ay nit ñu baax lañu. gis naa ne chaque jour lu Aziz def dañuy ànd ak moom accompagner ko jàppale ko ci liggéey bi. kon donc ñooñu tamit jar na ñoo remercier. jar na ñoo sàmm. jar na ñoo téye. te mu ngi leen di téye mais wax dëgg yàlla moom man Aziz zéro faute. zéro man daal gisuma ci moom sikk wax dëgg yàlla. nekkul ne dama koo jege wala tey dama koo xam waaye yàlla xam ne matim billaahi wallahi wa tallaahi gisuma ci moom défaut. waaw man gisuma ci moom défaut. ba ma ko xamee ba léegi nag barki Seydina Muhammad gisuma ci moom défaut. te lii may wax ni ulu àq wala kaaramara dëgg rek laay wax. billaahi wallahi wa tallaahi gisuma ci moom défaut. waaw loolu moom mun naa ko seedee. parce que yàgg naa ak moom. lii may wax nii nag parce que sama xol la nekk moo tax ma wax ko waaye tamit dafa nekk dëgg. waaw loolu moom wër na ma. dafa nekk dëgg waaw dafa nekk dëgg. xanaa kon ci loolu nga sukkandiku ba tax nga jël Aziz jàngat ba xam ne kii mat na li mu doon nga jël sa bopp jox ko dénk ko sa bopp parce que yaakaar naa ne bari na ci sa ay wax looy faral di wax ne Aziz su ma mag ba yegg ci sama papa sama kilifa kon jikko yooyu moo tax nga jël sa bopp dénk ko. waaw xam nga tey man am na loo xam ne sax sama live daa ma ko def comme par exemple tey mun ngaa bëri nit ba pare après woo ko jàmm sant ak moom wala ngeen sekk jàmm. wala tey ngeen demalante. teewul yéen a ngi sekk sport bi. wala ngeen sekk teraanga teewul yéen a ngi sekk sport bi. wala tey nga fekk ay anciens gloire di leen teral. wala tey ngay fekk ay paa yoo xamante ne dëgg yàlla seen loxo demewul noonu nga dem defee ko sutura. loolu yëpp tey yàlla mi ma booleeg moom am na lu mu def ci man ci xel ci xalaat ba ma koy def donte ne nag baax naa. ndax ku baax mu ma jur. ñaar ñu baax ñu mu jur. amul loo xamante ne lu baax. lu ma war ta def te def ma ko waaye moom yokk na ci man lu bare bare bare. dolli na la xel ci côté boobu. dolli na ma xel ci partage. ci partager ci waxtaan. ay duñu si gisante xoolante. waaye bu ñu waree waxtaan dinañ waxtaan bu ñu waree kaf nañ kaf. ba tax na daal royukaay la. exemple la. li mu doon ci réew mi sax daa bëri. waaye moom doxewu ko waxewu ko jëfewu ko. moo tax nee na bëggul doon ministre bëggul doon. président bëggul doon sax chef de quartier. waaw moom bu nekkee chef de quartier wala mu nekk président du ñu arrangé. waaw. waaw parce que xamul tax. xelam ak xalaatam. foo ko natt weesu na ko. bu nekkee président ñii dañuy bëgg ñii di bañ mais moom amul loolu ñëpp ko bëgg. loolu moo tax nag loolu du ñu arrangé. njëriñ la yàlla na mu wér yàlla na mu jàmm yàlla na mu salaam ak njabootam. di ñaanal ñëpp jàmm. kontaan ci yow yàlla na yàlla defal jàmm. Lamine sama grand frère Lirou Diane sama jarbaat Baboy bëcc mu ngi ne Pikine la dëkk ak bébé Balla sama turandoo Omar Sakho maa ngi koy nuyu yàlla na yàlla def mu màgg ba fekk bàyyam waa juróom fekkee njëriñam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal ñëpp jàmm di wax kontaan na booba léegi yaakaar naa ni laaju gu ma la si ndax loolu
loolu la bettoon ci base bi la. wala yëgoon nga ko avant bi leen Lirou Diane di jox tur bi. Lirou nag xam nga moom wax dëgg yàlla yéeneem ci man mooy li may wax rek man ñi may àndal ñëpp yàlla dafa dogal tey ba zéro laa ko ànd ak ñoom ba yàlla dafa ñu teraanga Lirou mooy li may wax rek man daan nañ ma néewal doole ci école bi wallahi lazim moo ma doon jàpp jël sama place ne kenn ma laal loolu depuis ba ma nekk xale la kon donc afam yoo xamante ne bu la nit bëggee bëgg na rek te yàlla tax àdduna lu muy gën di avancer développement di gën a am nit ñi yaakaar ne lii la wala léeg-léeg or que demeewul noonu te nag wax dëgg yàlla tur bi man bettu ma nag bettu ma ndax xam naa ne yéenim ci man lu ko xalaatee ak noo ko dépassé na quoi li mu def ci man da koy xeeb waaw mais nag wax dëgg yàlla maa ngi koy sant ko gën parce que loolu dafa fort am nay mbokk am nay rax am nay mag jël tur boobu jox ma ko loolu xol bu sedd mun ko weesu parce que loolu dafa rëy ci man daal rëy na ci man trop engagement yu muy jël ci yow du nangu ku la tudd du bu nit waxee ci yow du xool ne kii li mu wax dëgg la wala du dëgg mais day génn attaqué ki def loolu noonu parfois boo gisee réaction yooyu noonu muy def yow nan nga koy dundee. waaw léeg-léeg nag ndeysaan ma toog xool ne bëgg nit rek dafa metti te du dërëm bëgg nit bi du wax may xaalis wala ay déedéet Lirou sekkuñu sax ay li ma koy defaral wala nangam sekk nañ teraanga nag mais du ay xaalis yi nii wala muy ñëw ci kër ga naan nii mbër ak nangam mosumaa xam soxlaam. parce que teraanga du xaalis kese. waaw man mosumaa xam soxlaam wax dëgg yàlla mosuma xam soxlaam yàlla xam na loolu mais moo tax ma ne la àdduna jàppanteeg nit moo tax léeg-léeg damay dégg ñu naan mag léegi may dégg ñuy wax mag yi di ko waxtaane xale day nangu yónneen ki nga xale bu nangu yónneen ku gudd fan la yam ñaan bu ne na ko ci fekk mag bu ko yónni mu dem ñaan bu nekk mun na koo fekk te ñaan boobu day dal parce que xale boo ko yónni mu am yéen xolu daw ñëw yow da ngay am xolu kontaan na ko yàlla na yàlla defal jàmm loo bëgg sa àdduna lu yàlla man ñoonu laa toppee woon ñi nga xam ñoo mag bëgguma lu leen naqari bëgguma ku leen wax lu leen naqari mais moom bu ma gisee kon li nga wax nii muy défendre Balla Gaye numéro 2 nga wax ko lu ñaaw wala nga wax ko lu baax lépp rek damay am ñeemantal ci moom parce que moom lu nekk lañ koy wax ngir man ñeemantal bi daf may dal damay toog ni man kii amel naa ko àq parce que mooy loolu quoi. léegi lan moo tax moom nanguwul ku la critiquer ndax yow nit dina la critiquer nga xam ne kii li mu wax kat xel nangu na ko Lirou Diane def sorti attaqué kooku noonu nga woo ko ni ko non bàyyil mu sedd wala mu nar ko def nga woo ko ni ko bul attaqué. waaw léeg-léeg nag moo am na benn sorti boo xam sax mooy bii passé rek mbalax lu mu wax ma ko woo ne ko Lirou ngir yàlla bul tontu mu ne ma non dañ ma invité ba pare mënumaa bañ a dem ma ne ko ngir yàlla rek boo ci tontal benn tontu bu kii rek nga pare ci mais bu ma soñoon doo ko tontu mu ne ma mais lu mu wax dafa ëpp mu ne ko mais garaawul parce que xam nga àdduna dafa am ñoo xam ne seen carrière jarul nit di leen ko waxal wala nit di ko bëgg a yàq mënul ne c'est impossible parce que tey dañ fay def loo xamante ne yow mii di wax defoo ci sax genn wàll bi mais ki ñuy wax loolu kooku def na double bi def triple kon donc pour man damay wax ne loolu jarul tontu xelam moo toll foofu parce que ñëpp mënuñu la bëgg dans la vie nag aussi ñëpp mënuñu la bëgg ñëpp aussi tamit mënuñoo yem gis-gis wala bëgg-bëgg il faut ngay sóoraale loolu te man yàlla dimbali na ma ci nag sóoraale naa loolu xam naa loolu dans la vie imagine toi ba ngay nekk ci xale di góorgóorlu ba nit ñi di la ci fekk pourtant nit ñi ñoo la ci fekk di la jàppale di la pousser ñii nga am ci ay noon ñii sopp la ci ñii gis sa ba gëmewuñ donc àdduna mu tëddee noonu ba tax na rek kenn ku nekk ak dimension am da nga koy nangul waaye wax lu ñaaw rek moo bon mais dimension kenn ku nekk war nga ko nangul parce que tey yàlla daf ñoo sàkk nga tudd Lamine ma tudd Omar kii tudd Babacar kii tudd Lirou noonu la demee donc àdduna moo demee noonu. Lamine Omar Babacar Lirou. waaw turam la nga bëgg ma wax mais dama la wax turam waaw moom donc vraiment loolu mooy àdduna waaw mais àdduna daal pour man teraanga rek mooy ñu war a sekk ci doomu aadama yi waxante lu baax. macha allah defante lu baax. loolu am na solo mais Omar lamb ji namm na. waaw maa leen raw nag parce que. est-ce que namm nga lamb say amateur say supporter say fans fu nekk ñu fay nekk ci àdduna ba gars yi tuddee leen chinois yi ndax macha allah maanaam ñu la bëgg dañu bëri moo tax ñu tuddee leen ay chinois nammeel bi ñu la namm yow est-ce que yow nammee nga ko làmb.
ah mais Lamine làmb mooy sama métier moo tax may xëy chaque jour di liggéey di def li ma war a def namee naa ko làmb parce que samay supporter dañ maa bëgg nañu muy bëri di am ndam bu ñu sañoon mooy li ma la rek man maa gën a sonn ay supporter ci àdduna parce que ndax seen xër ci Balla Gaye numéro 2 ak yéene ma jàmm ak bëgg may am ndam seetlu da ngay dugg ci internet bu ku wax Balla Gaye lu ñaaw wala tey lu débordé yow doo am jàmm parce que dañ may yéene mais nag yéene bu ñu am ci man maa ngi toog suma ruq nekk ci li mu war a nekk te incha allah bu ma dellusee nañ xam ne dellusi na ndax xam naa ne dañoo bëgg a bëgg te dinaa leen bëggal bu soobee yàlla. saison bi war a tëjji dimanche incha allah est-ce que tamit mun nga dëggal ni saison bi ñuy dugg nii balaa jeex Balla Gaye dina takkaan ngeen. incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax te dinañ ci takk suñu ngëm bu soobee yàlla. sa diggante ak Eumeu Sène. waxtaanee waaw Eumeu Sène dafa nekk ci combat ak Tapha Tine. le 12 novembre. waaw donc bàyyi leen nag seen combat bu passé yàlla dafa leen jàmm ndax ay champion lañ combat bu neex a ngi noonu nag waaw. dinaa ci ñëw mais combat bi war a tëj ci saison bi Mama Lamine ak Gora Sock ñaari mbëri lan nga ma mën a wax ci ñoom seen bëre Gora Sock lan lay bëree Mama Lamine lan lay bëree. Gora Sock daal xam naa ne champion la dina dóor gauche droite songu say tànk plaqué la wala yu demee noonu ci li ma jot a gisagum ci moom. Mama Lamine aussi tamit c'est la même chose mais dafa am tuuti différence moom day léeg-léeg mu def du def demi flexion carrément mais da lay xaaj donc gis naa aussi tamit day rappel gis naa ne day ñeme na xeex gis naa ne day xeex te champion la te combat bu xam naa ne runkum daje lay doon waaw kii nee na ko du ma la arrière benn pas kii nee na ko da ngay arrière te donc combat bu neex la parce que ay der lañu waaw. ñoom ñaar seen façon song yi ndax benn ni eggee ci ay tànk. waaw benn lañu différence bi bëriwul parce que dañuy xaaj waaye man gis naa Mama Lamine si combat bu mujj bi xaajul dafa song jël tànk buub dem mook Bour Sine mais kay gis naa ko day dóor xeex ak yow song la plaqué la waa mu song la dax ak yow ànd ak yow. léeg-léeg nag gars yi dañuy nëbb seen i bëre. mën nañ bëre 6 combats yoo xam ne benn kere la ñuy daan. nga dem ba ci biir na gis leneen waaw. kan moo gën a wóor song. ñoom ñaar ñëpp ay mbër yu ndaanaan lañ. yaa ko wax sànq nga ne Eumeu Sène ak Tapha Tine combat buy neex la mais bu ko jiitu muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lô coow li bari na si diggante Ama Baldé ak Modou Lô ak seen i jege ñaale lan mooy tax combat di toll foofu noonu. waaw parce que ay supporters kenn ku nekk ñaari mbër yoo xamante ne wax dëgg yàlla ay ndaanaan lañu ay champion lañu ñu bëri supporter loolu nag moo tax làmb ji mënut a bañ a ñàkk am tension c'est normal mais tension bi. surtout li may wax rek mooy communication nay rafet rek waaw nay rafet rek kenn teewul laa wax nag da nga wax sa mbër ni nga ko bëggee ak nu mu mel na ngeen yem foofu dépassement ba ñu am ci diggante ñaari mbër yi kon adversaire bi ni muy joxe cër moromam adversaire beneen bu yox aussi tamit ci diggante supporter ak supporter nañ joxante cër rek mais lamb ji moom coow mënut a may ñaax waaw. tension boobu lan lañ ciy jublu jaay combat bi wala jéem a napp sa adversaire. non combat bi moom jaay na boppam waaw combat bi jaay na boppam bu yàgg. waaw mais tension moom mënut a ñaax moom waaw. ñaari mbër gëm nga ni kenn mën na cee jël fitu morom. non loolu amul fenn ay mbër lañ. waaw mais am na mbër yoo xam ne dañuy tiit mais ñoom est-ce que ci ñoom xam nga ci ñoom. ñaari mbër yooyu xamuñu du ñu amuñ tiitukaay. ah Ama Baldé ku bëreeg Géant de Tapha Tine kii bëreeg Modou Lô Modou Lô ci boppam bëreeg Bombardier xool ñaari Géant yooyu dañoo am tiitukaay tiit amul ci làmb. ëppante fi nag am na mais tiit moom duñ ko def waaw. ñoom ñaar non mënuñoo tiit ay. ragal daal. mukk jegewuñ ko sax làmb mbër buy bëri amul ragal. am na nee naa la ëppante fit mën na mais ragal moom mbër buy bëri amu ko mais nag ëppante fit nag ci loolu yàlla moo koy def ni kii gàttee kii njool noonu la kii xees kii ñuul. Modou Ama ko fit. non loolu donc leen koy laaj ñoom ñaar. non yow yaa leen xam. non man xaw ma xam nga man tey xam naa Ama Baldé. Modou nga gën a xam. Modou bëri na ak moom. waaw ñaari yoon. waaw mais Ama Baldé xam naa ko baax ci fitam ci jàmbaaram du ragal loolu moom ma wax ko ma ñàkk ko sax wax bu yàqu la ma. Modou tamit c'est la même chose ma wax ko ñàkk ko wax bu yàqu la rek waaye da nga leen laaj après ñoom ñaar kan moo fit waaye xam naa ne jege ragal moom wax bu ko sa wax. ñoom ñaar waaw.
jegewuñ sax ay non luy loolu la mais seen runkum daje dina gën a waaw dina neex nag amateurs yi soxla nañ ko de waaw amateurs yi soxla nañ ko te combat boobu ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla na am ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mais combat boobu lan nga ci gën a séntu Babacar combat boobu yow soo ne en tant que amateur lan nga ci gën a bëgg xeex bu sax dem ardo ñëwaat. wala da nga bëgg ñu xeex moom mënul sax moom. xeex mënul sax. comment boobu. non xeex mënul sax. dina am ku ko bëgg nag waaye même du ko bëgg. dina am ku mu arrangé dina am ku mu arrangé wul. ay waxam boog de la. xeex bu sax ci làmb amul làmb lu nekkul boxe. mais xeex parfois mu sax de yow xeex nga fi ay xeex yu sax. non bokkul sans départ ci adversaire bi ngay bëri rek mais koo xam ne day ñëw Ama day ñëw day dóor song wala dóor jàpp. Modou day dóor song wala day dóor di xaar loolu rek moo fa am kon léegi nag moom kii day wute daan kii wute daan tey làmb day toll foo xamante ne yow daan rek moo lay arrangé c'est-à-dire que ñoom ñaan ñëpp daan moo leen arrangé donc du ma fa nekk naan day li ma jàpp man du ma fa nekk naan dañ fay xeex bu sax. ndax dóor mu daanu mën naa am ci combat boobu. waaw dóor mu daanu mën na am kay. c'est possible. benn song mën na koo jeexal. benn song mën na koo jeexal yaakaaruma ko de yaakaaruma ko dëgg yàlla. lay wax de Babacar. yaakaaruma benn song. wax na ñaari mbir yoo xam ne nii kay yu jar a bàyyi xel la parce que ñaar yi mu dégg mu jëkk am na bi jëkk bi nee na am na combat bi ku xeex arrangé mais am na ku bëre bi gën a arrangé ma di ko laaj nag ci ban côté la féete Pikine la xeex arrangé wala Parcelles la xeex arrangé wala Pikine la. ñoom ñaan ñëpp bëre bi ak xeex bi ku mu gën a arrangé. ñoom ñaan ñëpp mbër yi mën a bëre lañ. waaw man nee naa la benn jour mos naa toog ma ne Ama Baldé peut-être xelam wala xalaatam àggul ci yenn niveau yu bëree quoi. waaw parce que xam nga nit balaa nga koo xam ne mooy da ngeen di laalante. mais ba ñu bëree laa xam ne kii nekk te ndaanaan la. contact waaw contact bu neex. mais li ma ko yaakaaroon sax ak moom affaire daf ma dépassé quoi. pour man xelam wala niveau àggul foofu. àggul foofu ci bëre. waaw àggul ci bëre. moo tax mën na bëre lool. waaw loolu moom dama la koy wax. Modou mën na bëre Ama mën na bëre. ku ci yaakaar ne kii song nii wala nangam wala bëre àggul foofu. yaa ngi naa sa bopp. kon yow da nga jàpp ne bëre Ama dépassé na fi ku nit ñi xalaate. man yow mi bëre ak moom. man mi mën a bëre ba ñëpp naa ma yaa dàq bëre. waaw man Ama contact naa ak moom li ma foogoon ne amu ko am na ko ci bëre. waaw loolu moom xam naa ko. mais de toute façon daal làmb ji ñaari mbëri bu ñu jàppantee bëri sax di nga xam ne ñii dañoo mën a bëre. bu ñu xeexee tamit di nga xam ne ñii dañoo mën a xeex ndax kii borom jom la kii xeexkat la ñoom ñaar ñëpp seen bëri dafa xaw a méngoo. ñoom ñaar waaw moo tax léeg-léeg gars yi ñu ngi naan méngoowul mais méngoo na. lu tax nga ne dafa méngoo. kii day wute dóor ndax du ragal du arrière. moo ci kii wute dóor ñoom ñaar ñëpp. muy Ama day wute dóor te bu dóoree day attaqué. waaw Modou day wute dóor te bu dóoree day attaqué day xool fu muy dóor. amul différence moo damay la bu ñu xeexee dina neex bu ñu bëree dina neex mais Ama yàlla na ko yàlla may ndam. loolu ngay wax tey daa mel ni kon. non mais. man wala loolu nga ma sa wax sax. waaw loolu laa mos a wax dëgg yàlla. man moom mosuma man ciment laa benn yoon laay tooy. benn yoon laay tooy yàlla na ko yàlla may ndam. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. sa xel dal na ci Ama. Ama ay doon keer kay dégg ay doon keer ay doon keer. ci Ama. waaw non. Ama keerul dara. non ay doon keer rek boo demee nga laaj ko ay doon keer. waaw ko ay doon keer. ay doon keer dafa def signature. ñu bari ni physiquement dafa des. bari loolu la ñu wax. ñu bari na ñu koy wax léegi kay dañuy bañ a tudd tur sax léegi comme boo tuddee tur léegi ñu attaqué la kay am na benn waay bu ma gis fii neen daam ko muy wër nee na booy ñëw nañ fii démb waaw léeg ba ci ku mel ne buur géwal def na wax xalaatam souvent mbëri da ngay gis léegi nit su génnee def sortie moo xam ancien gloire nga moo xam reporter nga moo xam journaliste de métier nga moo xam ku mënti doon boo defee sortie wax sa gis-gis ñi gën a jege mbër bi dañ lay attaqué parfois nga dégg ci ay saaga est-ce que noonu la war a demee. non saaga moom moo dul yooyu saaga du respect nit da nga koy jox cër respect c'est réciproque aussi vraiment parce que tey sa doom bi nga jur sax da nga ko war a jox cër respecté ko wax ma laa nag jàmbur koo xam ne joxoo ko mu lay joxoo mu naan mu nekk nit kon yow dund ba tey ngeen xamante ci écran wala ci ay micro da nga ko war a jox cër respecté ko
mais aussi tamit mooy li ma la wax nit ku nekk nangul ko lu mu wax bàyyi ko gis-gisam la wax bàyyi ko gis-gisam li mu xalaat amul c'est-à-dire que loolu la rek parce que mbër mënu ma gëm ne mbër dafay am lekk avance par toog bañ a entraîné loolu mënul nekk ay millions nan lay fay nit ay millions am ay supporters am ñu topp ci ginnaawam am ñu koy ñaanal am ay noon am ay soppe waaw sa waay dafa am loo xamante ne bon peut-être mën na nekk sax mal communication wala mu juum ci communiqué bi mais nit ku da nga koy nangul mooy nee naa la nit ku nekk léeg-léeg day def erreur ci àddunaam àddunaam moo demee noonu mais mu tax nga saako wala bu mu tax nga wax lu ñaaw xelam la moo demee noonu bàyyi ko xelam mais yow leer na leer yow mi koy tontu sax xam nga ne loolu amul Ama pare na wala parewul loolu wax bu yàqu la Modou pare na wala parewul wax ju yàqu la loolu la rek ah. est-ce que nekkul intention bi moom jàppul ni Modou daa gën a pare rek. waaw mooy li ma la wax nag moom gis-gisam la wax am na gis-gis boo xamante ne Ama moo gën a pare am na ñoom ne Ama pare na bu yàgg am na ñeneen ne Modou Lô moo gën a pare mais toute façon ñaari mbëri ñoom xamante nañ seen biir mbër ak moroom mbërëm xam nañ bu gën a pare ak bu gën a pare moom mi ko wax ak Modou Lô nee na moo gën a pare Ama yëg-yëgam la wax ak gis-gisam waaw xam nga moom seetaan naa ko yëg-yëgam la wax ak gis-gisam Ama lan la tontu. maa ëpp doole maa gën a doon xale. waaw ku man ku dàq xeex ku dàq bëri yàlla na ko yàlla may ndax donc xam nga kon ku wóorul loolu boppam doo ko wax je pense que ne ñoom ñaar ay mbër lañu ay champion lañu loo ciy wax rek na rafet loo ci aussi tamit communiquer nga xam ne ñaari mbër yu bëri supporter la yoo xamante ne yàlla jagleel na leen ko moo tax yàlla na yàlla defal jàmm Ama Baldé yàlla may ko ndam. Eumeu Sène Tapha Tine le 12 novembre ak Alboura tax ci de mi ngi xeex rek waaye Eumeu ngi xeex rek moom it. ak Tay Shinger. waaw combat bu neex la nag combat bu neex a neex combat bu bi gars yi yaakaarul ne day yomb mais du yomb de. du yomb de. gis naa ñaari mbër yëpp du yomb de. combat bu ñu respecté la mus ñoo bëre benn mus ñoo bëre amateurs yi bëgg nañu xool Eumeu Sène ak Tapha Tine Eumeu Sène mbër la boo xamante ne kenn mënu koo canaliser ci ay poids lourd loolu moom dama bëgg nit ñi xam ko waaw kenn mënu koo canaliser ci poids lourd Eumeu Sène ba muy poids lourd ci lay gën a rey boppam sax ci liggéey bi muy def xam nga nit àdduna léeg-léeg ngay gëstu nit di gëstu nit Eumeu Sène xam nga kam moo ko mën a xam nga moom kan lay négliger tuuti na ak nu mu toll yooyu waaw moom dooy négliger yooyu moo tax boo seetee combat Modou Lô toujours da ci am trompé yu koy ay défaut quoi waaw mais ponkal am doole moom daa ñeme loolu dafa ñeme ponkal et puis dafa bëgg kuy bërëg moom dafa bëgg di bërëg kuy ponkal day wane boppam mais Tapha Tine aussi tamit c'est la même chose daanaan la champion la jàpp na ne képp ku taxaw ci kanam moo la mën wala moo la dàq bëri te guddi yi mu toll ni kon ni ko gars yi di waxee jàpp na ne rek moom ku mu dóor moom làmb ji war naa jeex donc làmb la boo xamante ne wax dëgg yàlla Tapha Tine telewul bëri lépp looy xalaat ci bëri mu ngi ci moom moo tax ma ne la combat bu neex la na rek. ndax Tapha Tine war na bàyyi Eumeu Sène diriger combat bi. Tapha Tine war na bàyyi Eumeu Sène diriger combat bi Eumeu Sène du diriger combat bi. déedéet. loolu war ko. non Eumeu Sène diriger combat bi. war ko mu xaw ma war na xaw ma war ko mais du ko diriger loolu moom maa la wax loolu. waaw. bu ko diriger wul ndax musiba mun ko. seetaanal combat Eumeu Sène yëpp ñi nga xamante ne dañoo am ponkal wala nangam da ngay seetaan combat yooyu da lay bàyyi combat bi mais bëgguma di wax yëfu jàmbur. mais daal problème bi mooy. loolu man personnellement loo mu wax ci làmb dama koy gëm dama koy wax chaque jour am na ñeneen tamit ñoo xam ne dañ koy wax da ngay bëre daan toog ci plateau avant ñu la woon combat nga ne nii ak nii ak nii ak nii ak nii laa def ba daan combat bi xam nga loolu yombul. moo tax ba mu waxee ci beneen combat dama koy gëm ndax bëre nga ak Eumeu Sène bëre nga ak Tapha Tine nag jox woo ko revanche ndax bii nga ko defoon ba léegi. Tapha waaw moom mooy. moo tax ma bëgg nga décortiquer ma combat ku ci nekk ban façon taxawaay nga war a am. ci en tout cas ñoom ñaar Tapha Tine sax kaa ma xamal la même song bu ñu yaakaar wala tey daw diriger combat bi ñi li ñu yaakaar day taxaw xaar déglu Eumeu Sène. daal bi sëf la taxaw rek mu dem yoonam de dina ko déglu de te dina ko jox cër
dina ko déglu dina ko jox cër ndax làmb ji dafa bëri calcul. làmb jooju daa bëri calcul de bu loxo jógee mën naa ñëw. bu loxo jógee. adversaire bi mën naa ñëw. bu loxo jógee mooy junj la rek waaw junj la rek li may wax nag après ñoom xam-xam dinañ ko eggali bu loxo jógee mën naa ñëw bu xàcc jógee loxo mën naa ñëw te song bu ñëwee dugg génn mën na ñëw sol naax mën naa am yooyu yëpp mën naa am. mais laa ma jooy jàpp tànk dis mënu ci am. mën naa am kay tout est possible mën naa jàpp tànk mën na ci am ceinture ndigg mën na ci am. ceinture. waaw maa la wax loolu. daw ràcc sax génnaat saako yi ñëwaat am na. wër na ma sax mën naa am mais. xanaa nga seetlu combat bi. non combat laa lay wax parce que damay wax combat yu neex parce que làmb njool ak ndaamu loolu rek moo ci am. xàcc ma ñëw nga dóor ma agsi sa kaw fàqet. c'est-à-dire ko non bëgguma di wax. yëfu jàmm mais non te c'est-à-dire que. Eumeu Sène champion la. Tapha Tine champion la. boo seetaanee combat Eumeu Sène seetaan combat Tapha Tine combat bu neex la. parce que li ma lay wax nii rek parce que li la Lamine di wax nii. xam nga ci benn côté Tapha Tine bëri nga ak moom yaa ngi dégg ci bëri nga ko daane donte ubbee ngeen xeex yaa ngi dégg moom Tapha Tine tamit daan na ay champion yoo xam ne ci bëree biir la leen daane parce que Tapha Tine yaakaar naa ne yow boo nee mën naa bëree nit ñi mën nañ koo gëm parce que da ngeen a bëri mbapat bëre arène Eumeu Sène boo nee mën naa bëree des na ko gëm ndax bëri ngeen ba arène na ñaari yoon yaa ngi dégg te ñu bëree jàpp nañ ne Tapha Tine xeex mais Tapha Tine boo xoolee yenn combat bi ci ginnaaw bëri ba daa bëri lam ca bëri fañ ko yegg mu bëree daan dafa bëri Eumeu Sène li nga wax ci moom ponkal des fois buy bëreeg ñoom dama naan sax ci lay gën a nekk à l'aise moo tax say wax nii dañ koy maanaam wax ju jar a téye la. waaw moo tax ma wax la lool moo tax làmb ji moom làmb ji neex lay doon de ni ma la ko analyser daal jàppal na moom làmb jooju mun na tax génn saako ñëwaat. mais mën a bëreeg Tapha Tine googu. parce que Tapha des fois dañ koy jox xeex mais Tapha est-ce que du bëri tamit mënu ci lu bari Balla. non Tapha mbapat na aussi ñun suñu génération ñëpp mbapat lañu. waaw. ñun suñu génération mbapat lañu bu baax a baax. dañ daan daje defante nañ Assane Diouf Parcelles. ñaari tali Fass Mbao jàmm gën. Sicap Mbao man foofu yëpp bëri naa fa. donc boo seetee Modou Lô ñoo doon bokk di mbapat. ay ñoom métrage ay ñoom dolf. boobu waaw xam nga ñun ñëpp suñu génération bi. mbapat lañu ay Alioune Seye 2. ay Lac de Guiers. xam ay Tapha Tine. Mame Gour Diouf. ñun ñëpp bokk nañ mbapat waaw. waaw maam nga njëkk a bëreel ci grand combat defe naa. waaw moom laa njëkk a bëreel grand combat. bool booli teg ko waaw. nga xam ne. Tapha moom mbapat moom def na ko moom. bërikat la daal Tapha. waaw bërikat la. bërikat la mbapat def na ko. waaw xam nga ñun génération bu ñu fekkee mën nañ ko wax parce que ñoo doon bëri ndoo gis naa leen nii donc daal en tout cas combat bu neex la. parce que Tapha ciy waxam moog Eumeu Sène boo leen di dégg dafa mel ni ñoom ñaar dañoo nama bëree parce que dañu mel ni ay adversaires yu bëggante. voilà te itam gis naa ñu ku ci ne di sadulu méttee mais dafa mel ni dañoo am amuru yàgg bëgg a bëri ñoom ñaar. waaw ñoo c'est normal parce que lamb la boo xamante ñoom mosuñoo daje. te ñaari mbër yoo xam mosuñoo daje bu ñu dajee combat bu day neex te Eumeu Sène bëggoon na bëri ak Tapha Tine aussi tamit bëgg na bëri ak Eumeu Sène donc moo tax seen combat dina neex. waaw baa ñu yéemale ko foofu rek bàyyi yoon. Tapha loo koy moytuloo. dara. Eumeu Sène dara. waaw. balaa laa mujj ñu waxtaanaat. waaw mën na nekk incha allah. waaw tëgg de yéen a organiser combat bi. waaw bu leen neexee. waaw ñu waxtaanaat si de mais kontaan nañ mais leerum mi temps yi gars yi dóor nañ koy xeer de. doo doo xeer. gars yi mbuur yëfale. waa axlu bi. waa axlu bi. waa axlu birig. non ngeen ne leen tontu ko. non mais axlu birig. non axlu birig dañoo faa liiru rek. ñoom liiru moo leen daaneel. axlu birig. waaw axlu birig maa ngi leen di bëggee ba ak Gaaka maa ngi lay bëggee. Gaaka yéen waa Guédiawaye. moom mooy seen excellence Ba mooy suñu mooy excellence. nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles
ak jàmm gën. le 1er octobre à l'arène nationale mbokk yi Kajoor production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop ouverture de saison de feu ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor production boole waa Lansar jàmm gën Sicap Mbao Fora préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor waa Cambérène daal di ñëw waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des gunge seen doom góor a sopp waaye mbokk yi Kajoor production yemuñu foofu du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak fils de Zallo Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda ak yeneen 6 combats yu neex ci bésu le 1er octobre mbokk yi lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche min ngeen bu leeree ñoom la bu gaawee ñoom la bu rafetee ñoom ciy Kajoor production nee na daal derby Parcelles Diamaguène bu jeex